waaw ñu ne doom bu juddoo ci loo xam ne du sëy waaw bu faatoo du dem àjjana du dem fa nga xam ne mooy sa safara laxaraaf lay dem fuy laxaraaf ak lan moo tax xale bu innocent yoonam nekku ci moom lenn ñu koy yóbbu foofu bu dee am na mooy sama première laaj boo tontoo ci boobu am na beneen bu ma la bëgg a laaj. jaajëf waay fils da nga ko wàcca non l'islam sax l'islam sax nanguwul doom juddu ci lu dul yoon doom ju juddu rek ci yoon la juddu à l'exception de ki nga xam ne baayam daf ko renier te kooku am na benn procédure boo xam ne ñoom ñaar dañuy rëbbuwante waaw kenn ku ci ne dafay wax ne l'autre soit maudit jëkkër ji dafay ne qu'il soit maudit s'il est le père de l'enfant jigéen ji ne qu'elle soit maudite si il n'est pas le père de l'enfant foofu il y a une situation où doom ji dafa nekk victime ñàkk déggu ñaari waajuram waaye bépp nit boo xam ne damay wax toujours ne jeeg képp kum sëyi kum demal rek am nga jabar jeeg ku mu ñibbil rek am nga jabar parce que ñibbil bi mu la ñibbil dafay englober au moins 3 conditions sur 4 yi nga xam ne mooy tax sëy taxaw benn ba mooy ak d'accordam moom te téere yi dañoo wax ne jeeg moo gën a yell ci boppam ka baayam waaw ma wax yax bi dégg nga sëyibu fan nga ma ko yeggaleel nag sama waay man ma ko kii yow la laaj nga ko bii moom xam nga laajuma de yow la laaj man kay damay toog rek sëyibu awla bi nafsiha min waliyiha jeeg moo gën a yell ci boppam ka baayam wala ka taxawaay baayam di kilifaam donc jeeg boobu mën na dem ñibbil non stress bu ko neexee bu demelee non stress am na jabar bi ci des mooy dem bi mu demal boppam foofu dafa naan dafa war waa ji dafa waroon a joxe can mais ndaw si ba mu demee dafa renoncer can gi donc am na droit can mais dafa renoncer renoncement bi acceptation la dégg nga yooyu nekk na ci ay sartu sëy jigéen jeeg ku mu ñibbil am nga jabar waxu jeeg laa wax de waaye waxuma mineur baayam mu koy maye wala magam wala nijaayam wala keneen waxuma jeegit physique jeeg mental laa wax parce que dafa am jànq joo xam ne jeeg lañ am jeeg joo xam ne jànq lañ d'accord man loolu laa comprendre. dafa am jeeg joo xam ne jeeg lañu ci wàllu yaram doom sax juddoo na fa waaye ba tey jànq lañ atte jànq lañ leen di atte waaw man du xam nga jeeg jigéen ju am 9 ans xam nga mën naa gis règle lu dëgg donc xam nga théoriquement mën na procréer waaw ki am doom à 9 ans donc jeeg la physiquement waaye atteem atte jànq la maanaam mineur la fi ñu jaarale mineur lañ koy jaarale du maye boppam ñoo ko doon maye ba mu amagul doom ñoo koy maye ba tey waaye ki nga xam ne jànq la physiquement kenn laalu ko waaye am na 40 ans kooku kenn du ko maye ku dul boppam. ay ok. atia waaw mais sa nawle atia mais ma laajaat ko bii rek mu jeex. parce que dama ko doon naaj ko laaj beneen ñëpp xam nañ ni. li nga fekk rek muy dëgg moom ngay wax. donc ma lay laaj ak fi nga yegg macha allah ak li nga jàng. nga wax ma yii 3. yow say égo ñi nga xam ni yow ak ñoom xam nga ni. yéen a tolloo ci njàng ci réew mi. ak ñi nga xam ni yaa leen sut ci njàng fuuf ci réew mi ak ñi nga xam ne ñoo la sut bu nekkee am na nga wax ma ci bu nekk ñaar man loolu rek laa la laaj. waaw yooyu yëpp am na fi mais nag wax dëgg yàlla ñi ma sutoon doon ma jàngal ñoom nekkatuñ fi amoon na waaye nekkatuñ fi. ah kon fi ñu toll nii yaa fi sutti ñi nga xam ne maa leen tane. non kon fi ñu toll nii ci réew mi yaa fi sutti ñaar bu dee waxuma loolu. ma ni ñaar ñu ne. déedéet am na fi ñoo xam ne yéen naa leen ci njàng am na ñu ma ci tuddoon sànq listeel ñooñu déjà te ñu bari lañ nee naa la am na au moins 10 000 personnes yoo xam ne seen xam-xam la boo xam ne mu ngi ca njoloxtoon ca kaw a kaw a kaw amatuñu xam-xam pire lañu am ñu ci bari nag façon bi ngeen may interpeller daf leen di tiitloo
boo leen invité plateau duñ dem seeni doom seeni sët ñoo leen non da ngay dem foofu ay gars yi di la def nii ak naan la. waaye fii gars yaa ngi buuxante ka fay million pour toog fi nga toog de. waaw barki dem fay dañ ma ci fukki million ak ñeent. wallaahi ci lu wér a wér. waaw maa ko ci ñambaasaale noonu rek tey na. en fait man damay peut-être tënk ñetti question ñëpp xam nañ sa xam wàllu diine kenn naataable wu ko mais ñu gën a bëri dañoo jàpp ne ni nga koy génnee moom mooy problème surtout xam naa ça ressemble un peu à la question de Marie-Louise au départ mais tontu ci noonu paa bi dafa mel ni ku ci dafa daw question réponse boobu question wu naata bi tontu wu ci tontu naa ko non bu naata bi kii wuñu mooy ban bi mu wax ne ni nga koy ni nga koy voilà c'est-à-dire que ce qu'on appelle le mode suivandis voilà ce mode d'emploi bi nga bëgg wax waaw mode d'emploi waaye dama ne. sax da nga xaw a féroce un peu waaw dama ne defal nànk rek. waaw xam nga pare. waaw demal waaye bisimilah. c'est-à-dire que férocité bi nga am. par rapport ak joxe yenn information yi nga am ci wàllu diine. c'est-à-dire que ñu bëri loolu la ñuy peut-être ŋàññ am na rek temps yële na le ci benn télé ñu dégg la ngay wax bu dëgër. ak ki jiite commission bi am na ñoo xamante ni affaire bi da leen xaw a choqué. ci par exemple kilifa bi nga doon yaa ngi doon wax sànq waxum réforme dañoo war a réformer mais est-ce que par exemple yow bu nekkee bëgg nga ko jiite ñu bëri dana nañ ca topp ndaxte dañoo jàpp ne yow sa tempérament nekkul li nga xamante ni mën na jàll pour mën a def pédagogie bi nga bëgg dugal ci wàllum diine gi boobu première question bi la. waaw ma tontu la ci ne la. waa kon dama am tempérament en 4 saisons. yaakaar na bu la gënal. ah bon am na jamonoy tàngaay am na jamonoy sedd am na jamonoy printemps. et ça se voit. tantôt mu tàng tantôt il rigole. c'est normal voilà été bi lañuy c'est normal c'est que dama bëggoon a éviter. benn manière boo xam ne moom la ñuy defee format wu liggéey bi. moo di ne xam-xam. buñ koy wax dañ koy déglu. parce que man inventé wu ma dara. li ma wax ku ne mën nga ci accéder gis nga bi ma waxee léegi. am na ñu bëree bëri trouvé nañu risaale yi. trouvé nañu suruuxu Cheikh Khalil. gis nañ ñooñu. gis nañu dat yi ban dat la ban at. dégg nga donc man ni kooku ngay wax. ci dama kiiwanteeg moom. bu saf sax. mais ñi nga kooku tey démb. moom ci boppam wax na ne moom bëgg bu fi jógee sax. fekk tiimuma ko bu ko kenn suuf. waaw. ok ndax dañ koo bay sama baay ak sama yaay muy suñu taawu kër. ñu def ko mag. d'accord. mais danañu man Sidi Lamine sama rakk la ñoo bokk ndey ak baay. foofu laa doon ñëw. mais am na ñuy d'accord am na ñuy dul d'accord. mais ñi ko jël dem këram daal ne ay doomam yéen seen papa ak magam ay noonu la ñoon kon nag na ngeen noonu loolu. mais ñooñu dañ leen invité simplement mooy yéen seen bopp na ngeen noonu. parce que noonu ngeen judd moom ngeen doon. c'est que ne dangaa am ñoo bokkal ndey ak baay ñu ne sa papa ki mu bokkal ndey ak baay noonam la loolu mooy yow itam ñi nga bokk sa ndey baay. nañ la noonu ñi nga bokkal baay na ko wax noppi xanaa tojante bopp lay doon. loolu amul li am mooy même ñi koy wax ñi ëpp ñi ci ni fi ne tey ci média yi jaar nañu Walfadjri. ci Fadjri waaw. pourtant jógee fa quelque fois lu ñu la wax sax 30 minutes la aywa sa émission doo ko fi defee demal jàll ci kees gi ñu fay la. mais loolu question tempérament la. loolu laal ay collaborateurs yu valable mën na laal doomi ndey mën na laal ndey mën naa laal kii mais kenn mënta fexe. ba sama yaay jur geneen góor gudul Sidi Lamine. kenn mënta fexe. ba sama baay jur beneen góor ak sama yaay ko dul Sidi Lamine loolu passé na jeex na. dootul dellu ñoo bokk ndey ak baay te buñ bokkee ndey ak baay ça veut tout dire loo tax bi ñu yegsee ma xalaat ko ndax doomam yi xam nañ ne dafa leen daal jël ñoom ñëpp andil ma leen nekk fa ak man te pourtant am na yeneen i bokk lu tax yóbbu leen ci ñooñu loolu rek enseignement la yoo xam ne mën nañ cee jànge fa la sa baay daan yóbbu boo fa dematul demal. mais ce qui est important waaw loolu moom je crois tontu naa ci avant la question. waaw loolu la waaw polémique bi tamit laa bëggul laa xamul tamit lan moo ko fi waraloon et puis sànq yaa ngi doon wax mbàllum xarfa fuufa gëmuloo ko mais ci benn ay déclaration ñuy dégg gannaaw ba Sidi Lamine wàcce liggéey da nga ne Sidi Lamine dañ koo daal di liggéey mu faatu. non sixr bokkul ak li ma jàpp ne mooy xarfa fuufa mooy loo xam ne. du dara mënul dara comme xërëm yi ñu daan jaamu yow nga di utee dara
mais sixru kii njabar benn jullit mënu koo weddi moom amoon na njabar at mi nga xam ne dañ koo nommé ambassadeur en Iran ba mu jot ay lettre de créance am loolu la gàllankoor ko ba mënut a dem soxlawul may dugg ci ay détails mais yàlla dimbale ma ca ba loola dañ ba mu dellu ci liggéeyam te ñam doon bokkal li liggéey ñoo ñëw ne ma téyel sa rakk booba dañ ma koo delloo ba ko yàlla dellooyee ci sagoom ba ma dindi yañ ko defoon ci la door a dellu ci ñoom léegi nag ñu dem ba sax ëppale ma ci faf nga xam nañ dañu nax seen bopp sama ndey juru leen sama baay juru leen waaw léegi nag man ni may waxee soxna si est-ce que seetlu nga ne man fee yii may wax am na 1450 ans ba mu xewee ak léegi ma wax ko tey mu nekk une information à la une est-ce que loolu du négligence ñi ko xam te xam ne xew na depuis 1450 ans te mosuñ ko wax bu lépp menee noonu kon yéen du ngeen xam dara ci lislaam yéen tey ñi ci am jëkkër ku ci dem sa kër léegi sa jëkkër ni la kaay fóon ma boo xamee ne yonent bi daan na ko def xanaa doo bañ dëgg loolu dëgg mais c'est que ne boo koy def sax da ngay sàcc naan waaw yàlla bu suma koor gi yàqu day defar koor day defar koor day la defar koor gi. ndax tey sa relation ak Cheikh Niass amélioré wu na. dama ne la Cheikh Niass ñaanal ma ñaan leen moom mu gën a yemb sama dooma ñaar bëgg naa ngeen ñaanal ko sama doom la benn bi yàlla na am jabar nu mu gën a gaawee waaw bëgg naa mu am jabar ndax mu xam lan mooy jabar ñun ñu takkee woon ndeyam mu xam loolu mooy lan dégg nga. léegi man damay rebondir par rapport ak li Dieynaba doon laaj sànq rek. comme ni mu expliqué polémique bi nga xamante ni souvent day am ak ñenn ñi te man ñëpp a ko seetloo Sénégalais yëpp apparemment yow moom vous tirez sur tout ce qui bouge. ku yëngu rek nga ne. maanaam nii laa lay def. waaw yow daal da nga yor sa pitt rek di diir ku nii rek nga ne ko tey beneen bi mooy ñu ngi wax sànq waxu sexe boobu ba léegi ñu ngi koy waxtaane am na ku ko fi laaj ne souvent sa Marie-Louise comme quoi que ne li ngay waxee toujours ça tourne autour du sexe. waaw dafa war de. waaw l'islam moom dund bi boo ci di sexe mu xaruñ. waaw d'accord nañ si aspect. addina bi dootul sax dara. waaw d'accord nañ. léegi man damay laaj. ah mais dafa nekk kii chaque année day ñëw. toujours kii day ñëw chaque année. pratiquement 5 ans 10 ans ngi nii si sexe rek nga ñuy wax kañ nga ñuy waxal si julli ak si azaka ak yi nga xamante ni jullit bi daf koy vivre au quotidien. julli bi boole naa ko ci bu ngeen ma mayee 2 minutes naa leen wax ci julli. te ci li ma tax a ñëw la. waaw pour mu gën a jege boromam subhanahu wa taala donte la am soxna am borom kër ngeen nekk neen ñaar loolu dafa bokk si jaamu yàlla. mais tamit am na yoo xamante ni est-ce que yow xam nga jaamu yàlla bu gën a rëy ci yàlla te joteeg sa jabar ndax xam nga ko. waaw waxu boo ko xamee man xawuma ko. dama ne mais du joteeg sa jabar rek moo fi jaamu yàlla. dama ne moo gën a rëy ci jaamu yàlla yi benn bi xare Badar la déjà yaa ak Seydina Ababacar yéen a dend ak Omar ak Ousmane. xanaa xamoon ne boo fóonee sa jabar yàlla kontaan malaaka yi kontaan. loolu wax nañ ko fi barki dem. ñu defal la kontaanukaay ci àjjana jarta def. mais sénégalais yi. ay ca. mais sénégalais yi tey jii. mais sénégalais yi tey jii. xanaa di nga mais sénégalais yi tey jii. mais sénégalais yi tey jii est-ce que xam nga ne. waaw dañ jóg dem est-ce que xam nga ne la majeure partie des sénégalais. la majeure partie des sénégalais. julli seen problème la. nit ñi natte asaka seen problème la. ak yeneen yoo xamante ni dafa nekk ay farata si ñoom loolu itam bëgg nañ si ak xam-xam bi la yàlla jox léeg-léeg nga koy baaxee gars yi yooyu tamit am na solo de. waaye est-ce que xam nga ne même ñi sàggan ci julli ak oor ak natt muurum koor. mën nañ koo dabaatal ci seen jabar yàlla baal leen lépp. ñu wax leen ni muy rafete rek ba tey ne nañ leen wax rek julli gi ni muy baaxee natt azaka bi bu waree génne nan lañ koy génnee ak yeneen yooyu. am solo bismillah bu ñu demee bëgg dem ci julli de wax dëgg bëggoon naa cee dem. waaw pas si émission bi rek. au-delà de émission parce que émission bi daanaka jeex na 2 minutes. parce que daanaka jeex na 3 minutes moo ci des. 2 minutes wala sax genn wàllu minute. waaw parce que 3 minutes moo des ci émission bi. 2h57 du matin ayca kon genn wàllu minute nga wax ci waaw. dama ne. gis ngeen xol lu ndaw la ci nit. mais yonent bi nee na almaru bi asgharihi qalbihi wa lisaani. xolu nit yàlla nee na univers bi wala multivers bi xajoowuma mais xaj naa ci xolu jullit. yéegi nag yàlla moomu booy julli mécanique yii nii ngay jógee yooyu du julli
ba yàlla sax wax na ñooñu daf leen di yóbbu safara ñu ne waylun lil musallina alladina hum an salatihim saahun mu ne danaa duma jullikat yi nga xam ne dañuy julli te nekkuñ fi bu ñuy julli mu tagg ñi nga xam ne ala salatihim xaashi'una ñi nga xam ne buñ julli dañ def xushu te mooy li ma fi waxoon daaw ne booy julli sa portable day sonné te xam na kilifa gu mag moo la soxla wala partenaire wala banque wala leneen yow doo dégg sonnerie bi teewlu boobu ngay teewlu bu boobaa xol bi julli na te wallaahi bu xol bi jullee rek jëmm ji julli ndax xol bi mooy boo demee tey compteur bii ci kër gi courant ba fay jaar mooy tax lampe yi xonq yi wert yi mel na ñuy fecc boo tax musique bi moo tax caméra bi di gis lépp mi ngi jaaree ci courant boobu compteur bi te ñun dañuy koy jàngale ca suñu xadra jumaa ba ca kër ga dañuy jàngale nit ki nu muy xushooyee ba bu taxawee di julli xam nga li waral salaamaaleykum ci jeexalu julli mooy nekkuma fi woon maa ngi door a egsi salaamaaleykum ci lu ngeen ne waaw waaye ki fi nekkuloon ki fi nekk toog yéen yow léegi soxna si da ngay nuyu ki ne ko salaamaaleykum waaye boo génnoon yow boo leen si da nga ne salaamaaleykum salaamaaleykum da doo fi ne ci yàlla ngay ne parce que da nga xalaat diggante bi nga nekk benn ci biir benn toq mën yu 215 millions de personnes nekk fa ngay buuxanteeg ñoom yàlla rocci la amoo doole ëppoo leen doole indi la yow am nga une chance sur 215 millions pour être là 215 millions de chance amatul dara looy xëccu loo xam ne sa chance pour nga am ko une la sur 215 millions boo bëggoon a nekk président de la république am nga au moins 15 millions de chance boo bëggee nekk bu France am nga je sais pas 70 millions de chance une chance sur 70 millions boo bëggee nekk bu États-Unis xëy na foofu la ñuy waxee xëy na boo soxlaa bu Chine donc nit ki nekkul la fii par lui-même te lu yàgg-yàgg dañ ko def ni mbalit gas suul mbalit lañ koy def te ku ne sa mbalit nga bés bañ lay suulee ni lay xaar ci diggante bi nag li julli bi war a dundee mooy julli bu am xusuu julli boo xam ne ci sa xool nga koy yëgee te julli ga daf lay def nga nekk dans un état second boo ne allahu akbar mooy mi ngi mel ni boo duggee studio même bu sa doom nekkoon di jooy doona nga ñu indil la ko teg la fii da nga ne banaa lépp ba studio bi pare boo nekkee jëkkaarloo ak yàlla nekk ak moom loolu xale yi di woy naan seey leen ni suukar seey leen ci yàlla da ngay seey dootoo fi ne yàlla boo fi nekkee mu ne fi y'a un kilo de trop te yow rek lay mën a doon niveau kon nag ñun soxla nañu xusoo boo xam ne ndey bokkul baay bokkul jabar bokkul jëkkër bokkul yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allah bi qalbin salim mais loolu pour ñu yegg pour wax ko ak société bi il faut d'abord ñu dindi li nga xam ne dañuy surcharger religion bi dañ ko fee def ñaata nit ñooy xëy fekk jotoon nañu ak seen jabar ci guddi gi bër set ñu ne du ñu woor parce que ñuy ànd ak janaba parce que foog loo nañ leen ne bu ñu sanguwul avant fajar amuñu du ñu oor waaye ñi leen ñàkk a oorloo ngir ñàkk xam tooñu ñu leen tooñu lislaam tooñu yonent Yàlla Muhammad en kay tooñ nañ ko looloo tax ma di leen vilipender parce que waruñoo def loolu nit ñi duñ seen jaami yàlla lañ may dellu si di wax ne naafilawuloo julleewoo sax gee dangaa kii rek dangaa doog rek tëdd nelaw bër set julleewoo gee sax bay naafila nga ne man rek dama wax biig naafiloo mu waaw kon ñi wax ne naafila bi fukki ràkka la yàlla teg la ñeenti ràkka ñoom ñu teg la fukki ràkka fu ñu ko teg mais nañ la ne bu la neexee def ko bu la neexee du ko def jotewul dara ak koor li ma doon joxe ci affaire boobu parce que dafa gën a délicat parce que mooy centre àddina
sëriñ bi li tax yàlla jël yi fi sax def ko ci centre nit ki war na ñoo xam ne mooy centre àddina. macha allah. kon nag affaire boobu boo ko négligé doo mën a wax ak nit ñi. yàlla dafa jël deuxième saar bi gën a gudd ci alxuraan tuddee ko jigéen ñi. tuddee ko saaru jigéen ñi te saaru góor ñi amul. kon nag li tax yàlla jagaleel jigéen ñi aw saar wax ci ñoom wax ne elles ont autant de droits que de devoirs nit ñi bëgg leen a xañ seeni droit bëgg leen a teg que ay droit ay devoir góor war naa duggali jabaram war na koo rëgalal te li yàlla sant góor sax du mu jox rek lekk gi mais le vrai droit de la femme mooy jëkkëram sexal ko mbaa sax ki bëgg yàlla gërëm ko billaahi mën na ci am wilaaya mooy mu sex nii ba pare jël gémmi ngi dëpp ci bu jabar ji sex mu sex affaire bi baax. la awa may ñu dañuy tàggoo mu ngi fu neex waaw mu ngi fu baax dëgg la de yow docteur ci xam-xam. man daal ànd naag yow. man daal ànd naag yow ba géej gi fer. dañu déglu awa mu dem. man dafa am lu ma la bëgg a laaj. comme liñ naan da ngay dream rêver. ndax yow xalaat nga ne di nga mus a nekk président fii Sénégal. non at all. musoo ko xalaat impossible. bëgguloo ko. ok the other thing mooy comme dañ naan l'islam xaalis bi ngay lekk dafa war a lew. te ku xool some of your achievements ak business yi ngay def li nga xam ne mooy hotels bokk na si te da ngay gis ne hotels lu si ëpp sax du ma ne lu si ëpp sax waaye da ngay faral di gis lu bari ñi fay ànd di dem ñu si bari ñoo xam ne duñu jëkkër ak jabar te yow loolu xaalis boobu mi ngi ñëw si yow ndax loolu xaalis bu lew la ci islam wala xaalis bu araam la te yow kilifa diine nga aussi loolu yomb la tailleur bi la ñëwal mbum mi yow nga dem sol mbum bi njaaloo ca dañuy jàpp tailleur bi benn question rek pour last one jéena mooy tamit seetlu naa ne soo toogee ay jamono dégguñu la gisuñu la di nga wax benn wax boo xam ne dina yëngal jamono tuuti ndax buzz bi daf la si neex wala lan maanaam man dama doon deret ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy daw ci sama ween yi ma jëlee ko ci sama yaay jëlee ko ci sama baay yaa ngi dégg te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim daan génnee daf daan xew man buzz bi ngay wax ku ko tayal laa waaye wóor na TFM ak mboolem télévision yi ak mboolem site yi musuma xaw ma seen numéro téléphone musuma leen a woo damay toog sama kër ñu oo sama directeur cabinet waagaan fay ma nga nale ne ko dañoo bëgg fi mu ne nii am nañu liste d'attente am nañu liste d'attente bu gudd bu yaatu fi mu ne nii bés bi ma leen jox Al Jazeera ñoo ma bëggoon a ma dem ma leen man du ma dem Doha ñu ne ma kon ñu indi équipe te Al Jazeera ñëw nañ fi jógee foofu ba fii loolu moo fi fekk la man je ne cherche pas le buzz mais quand le buzz me cherche je ne le fuis pas. mais une dernière question peut-être par rapport ak Guinée sànq yaa ngi ko doon wax dafa am benn loi bu fa génn léegi ne yow góor mi balaa ngay takk ñaareel il faut que sa aawo nangu ba pare loolu noo ko gisee. waaw sa aawo boo def loo xam daf ko impliqué. par exemple la ma jox benn exemple rek ki nga xam ne dafa bëgg a takk ñaareel te aawo bi am xam ne yëg ne ci information yi ci circuit jigéen yi rek lay jaar ne kooku dafa am MST waa ji boo waxtaanee ak jabaram ba ne ko affaire MST boobu day est-ce que jar na vérifier wala déet bu ko waajee vérifier mu am kon sawewul jëkkëram donc concertation bi war naa mën a am ndax du question rek neex na ko wala neexu ko waaye boo jëlee beneen jigéen yokku ko ci kër dafa mel ni nga amoon benn jaan am ñaari jaan na ko jaan yu jëkk ji yëpp ci sama dégg. voilà dernière question alors dernière question bi ban sort la islam réservé jigéen góor yi nga xam ne dañuy am ba 5 soxna ak aussi ci koor gi dañuy wax souvent que boo waree waruloo déglu musique waruloo fecc lan la ci islam wax ak li ñuy lekk aussi yàpp bu xalal ban la pour buñ koy ndogee. waaw kay xam nga soxna si
5 jabar wax dëgg yàlla man jànguma ko man daal li ma xam mooy gor ñeenti gor tolloon na jamono am na li ñuy wax jébéer mooy jigéen joo xam ne elle est d'origine servile même si elle-même n'est pas esclave kooku débat juridique la dama ci wax waaye ñeenti jabar dagan na góor gi mais il faut que ñeenti condition am nga assuréel jigéen ji 7V comment maanaam virilité képp koo xam ne amoo levé de la virilité wax dëgg takk ay jigéen wàcc na la d'accord ñu loolu d'accord li ok premier V bu ko defee jigéen ñi dinañ bëgg villa voiture virement verger nga ak voyage yóbbu leen touriste jeex na seet wee boo ko amee ku nangu rek na dugg kese wax ji jeex mu ngoog waaye wee bu njëkk bi mooy le V de la fin le grand V et du début mu ngoog lan nga xalaatoon ñu waxtaane ko ci émission bi muy jeex te waxuñu ko déedéet lépp lu maa ngi dellu si nag di wax gaañ yi ni leen même li ma wax bu niroo invective kon nañ leen xamal ne du invective ba may jàngi dama am ay mbokk yoo xam ne dama leen kaay leen ñuy jàngi ndax kër gi dana mos a soxla borom xam-xam tam borom xam-xam yi fi ne tey danañ fi mos a jóge ku dem tàggoo ñu ne la bu ko topp da lay sànq man ma dem jàngi kon nag maa ngi wax ne nañ yokk njàng mi ci jàngaleekaay yi lañ am barke na ndax mag ñi amuñoon lu bari mais dafa barke woon mais jot na pour téere yi pour ñu jàng ko la nañ fexe téere yi ñëw ak i jàngalekat même bu dee dañuy dem sax jël ay jàngalekat ñu ñëw jàngal ñu ci suñu biir majalis yi te mooy daara yi il faut que le niveau soit plus élevé parce que ci misaal xam nga wax naa leen keroog ñoom dañoo dajee def ay colloque naan loo doomi njaaloo du doon man lu dëgg doomi njaaloo rek kay doon tawane naa ko naka la nit di juddoo ci biiru jabaru jàmbur te mu donn ka nga xam ne moom moo ëmbal ndaw sa ci kaw daf ko violé wala ndaw daf ko jaawale te takkuñ ndeyam mais atteem mooy atteem kuñ takk ndeyam donc la notion de haram et de doomu haram dafa war a changer te itam di wax ne am na fi ñoo xam ne buñ nee élève buñ nee Saint-Jean d'Arc buñ nee nangam ñu ne église bi nañ bàyyi église bi église bi yàlla moo ko protégé ba mu waxee ne walaw laa daf'ullahi naasa ba'dahum bi ba'din la huddimat sawaami'u wa biya'un sawaami biya'un nag mooy kër labbe mu ne baleen kër labbe tranquille mu tëral la muy tëral woowul kenn ku fa dem nga conformé ku fa bëggut a dem nga dem feneen wax ji jeex luy sa xalaat ci dernier mandat président Macky Sall waaw man day su fekkee ne indi na bilan bu raw bi mu indi woon man personnellement danaa demander 3e mandat ah bon hein waaw parce que constitution bi ay këyit la yoo xam ne olof ne nañ lu loxo def loxo mën na koo dindi lu loxo def la rek loxo mën na koo dindi bu ko laajee waaye nag bu amul bilan man kat bokkuma dafay daal li ñu bi rek ñu ne ko bàyyi lan ngay xaar si tabax institut islamique ngir ëllëg ak si biir ñu ne lii Ahmed Khalifa Niass moo ko bàyyi si réew mi ngir diina ji mën si dund nga indil ma plan bi plan waaw ok wax di jeex waaw xanaa may nekk directeur bi waaw waaw jeex na loolu nga ma si waaw ba dina wax nag lenn tey ni nga xamee ne def naa ko ak Assane Seck mi sañ-sañ la ci man ma woon ko ne ko sa baay laa te Sénégal la ñu nekk te wax dëgg yàlla wax sa doom ça ne veut pas dire que apprécier woo ko ndax man xam naa ne jàng na Zeytuna xam naa li mu jàng xam naa li mu niveau nangu naa ko accepté naa ko te ñu ci bare moo leen raw du sax benn du sax ndaaj waaye dégg naa fi ñoo xam ne nakal nga indi leen naan xaw ma luy jar seeg luy marché mën naa jàngal ñoo ngi leen jàngal il est extraordinaire Macha Allah. mais tey j'ai voulu
exercer sur lui j'étais un peu paternaliste. très bien mais paternaliste boobu moom du ko vexé. parce que xam na ni ki ko war a wax moo ko war a wax. waaye bu keneen waxoon dana demee neneen. voilà yan kaddu ngay tëjee émission bi. waaw dëgg la ñun benn la. Assane yow tey doo tàggoo yan kaddu ngay tëjee. su fekkee ne ràññaan naa ko à travers lui nag. ña may wax ne wuñ fi de. dama ko jaaree ci moom rek waaye ñi ma wax nekkuñ. yan kaddu ngay tëjee émission bi. li may tëjee mooy di rafetlu di dellu si di wax ne dama bëgg Sénégal donte le reconnaître woon nañ ko nañ reconnaître liggéeyu sama rakk Sidi Lamine Niass ci Sénégal liggéeyam ci média yi ci presse bi ñëpp ci presse bi ci moom la ñu jaar waaw mu leen di former ñuy jëriñu feneen mu leen di former ñuy dem feneen fëll fa fekk ci moom lañ tàmbalee mu jógee itam ba muy dem 0 franc ndax man ak moom bi ñuy ñëw Ndakaaru suñuy carax dong lañ indaale ba ñu demee ma ne ko luñ fa amul ci ñun la waaye luñ fa deful duñ ko am amuñ fa kër ndey amuñ fa kër baay amuñ fa kër kenn waaye bu ñu demee nañ fexe ba nekkal ñi dara nit ki boo ko nekkee dara rek mu am fu mu la féete ñu ñëw koo xam ne bi ngay ñëw indiwoo benn juróomi dërëm boo toogee ba nga bàyyi fii patrimoine bu mel ni wal fajri vraiment loolu keneen ku dul Sidi Lamine sama rak defu ko fi kon nag bëgg naa loolu man danaa ci reconnaître son bopp ndax man ak moom la woon ñun kese ba nga xamee ne bàyyi dee na mu am juróom-ñetti at ma am fukki at ak ñaar magee ko presque juróomi at la ma ko tanee ma di ko bokk ak moom ba muy takk soxna ci sama kër la jógee takk soxna indi ko fi takkati soxna indi ko fi bu juree doom man lay laaj tur éditoriaux yu bëri bi nga xamee ne journal bi rek moo amoon te boobu mensuel loolu maa ko doon bind wala mu inspiré ko wala ma wax ci sama xalaat loolu nag mooy li am importance li ci des itam mooy ba nga xamee ne dafay jógee dañ koo indi fa mu juddoo ci diggante ndeyam ak baayam ak maamam ak ki magam ñu def ko fa te loolu duul ak tooñ nit ki nga delloo ko fa mu jógee du pour jaay doole du pour jaay ne maa mag du pour bëgg a dëju jàmbur mel dafa nekk lu jaadu lu normal mënoon nañ koy def ko fii ñàgg ñaseen fii ñu def xadisa ndax man foofu lañ may def maa ko moom sama titre foncier la kenn du ma jàllalee sama titre foncier di ma jëmee foo xam ne xamuñ ko moom suuf sa waaw dana mos a am de toute façon kon nag maa ngi wax ne TFM tey nekkul di télévision mais dafa nekk di école ñu may ma ñëw toog génn mi fi li ma fi wax doontale li ma fi wax mënoon naa koo wax ci lu gën a teey ci lu gën a neex ci lu gën a jege mais du changer dara nañu ñun en tout cas changer dara mais